asalaamaaleykum julli bii ma lay waaj a présenté benn la ci julli juróom yi bokk na ci julli yi gën a gàtt waaye bokk na ci julli yi gën a am njëriñ julli gi nag ku koy faral di julli dina waral nga dugg aljana dina waral gis sunu borom subhanahu wa taala ëllëg yawmal xiyaam ñu ñëpp di ñaan également képp ku koy julli yàlla moo lay sàmmal boppam aar la ci bés bi nga ko julli ba bés bi ni muy jeexee subhanallah comme julli gi for na ban julli la julli suba mu nekk julli boo xamante ni dafa jafee def ndax waxtu wa muy am day fekk ñu ëpp ci nit ñi ñu ngi nelaw waaye nag nu mu jafee def noonu la amee tiyaaba ci biir vidéo bi damay fas yéene ànd ak yow expliquer la yan ngëneel moo nekk ci julli suba du ma yem foofu kese ndax xam naa ne ñu bëri yeewu julli fajar moo leen të dinaa leen wax naka ngeen mën a programmer wala naka ngeen mën a waajee seen guddi ba jug julli fajar yomb leen incha allah rabbi mais avant ñu commencé maa ngi sàkk ci yow ñaar bi ci njëkk mooy nga julli ci commentaire yi sallallahu ala muhammad ñaanaleeg yéen ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax buñ amee diine l'islam bu ñu xamee diine l'islam c'est grâce à moom d'ailleurs hadis yi ñuy jéem a firi di ko wax ci biir vidéo bi di wax ci ngëneelu julli fajar ak suba moom moo ñu ko jàngal kon kenn du moom sallallahu alayhi wa sallam ñaareel bi mooy nga partager vidéo bi ak képp ci julli ñoom it ñu mën see jëriñu yàlla boole ñu tiyaaba bi defal ñu ko ñun ñëpp incha allah bu loolu yëpp weesoo fal na te balaa ñuy commencé ñu leeral benn mbir fajar ak suba am na différence fajar moom la ñuy njëkk a julli que suba fajar moom sunna la sunna bu ama am doole yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu ko moom du farata sunna la waaye sunna bu baax a baax la farata bi mooy ginnaaw bi nga jullee fajar bi ngay julli mooy suba boobu si ngay jàng fatiha ak saar ci kaw kon lii dafa mat a leeral ndax ñu bari ñu ngi jaawale fajar ak suba fajar ak suba ñoom ñaar ñëpp dañoo am ay ngëneel loolu tax vidéo bi ñoom ñaar ñëpp laa koy boole kon moo tax su ma waxee julli fajar rek ñoom ñaar ñëpp laa bëgg a wax déjà li nga war a njëkk a xam mooy julli fajar moo xam farata bi la wala sunna bi bokk na ci julli yi yàlla gën a bëgg ndax lan boo demee suratul Isra aya 78 mu ngi naan inna qur'ana al fajri kaana mashhuda yaani tashhaduhu malaikatul layli wa malaikatul nahar julli fajar malaaka yi dañu koy seedeel borom ëllëg yowmal xiyaam imagine loolu nu mu toll ñu dem ba bés yowmal xiyaam fa yàlla di attee jaam yi malaaka yi ñëw di seede sa kanam borom ne diw mii de jullikatu fajar la loolu rek mën na jouer ci favori jullit bi à 50%. subhanallah yàlla bu mu am waaye deuxième point bi lay wan ni julli fajar lu ama am doole la fa yàlla mooy heure la boo xamante ni malaaka yëpp ay dajee malaaka yi nekk asamaan ak yu nekk suuf ak ñëpp ay dajee ngir lan teewee ko subhanallah moom yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di wax ci xadis bi yataaqabuuna fiikum malaikatun bil layli wa malaikatun bin nahaari waaye wa yajtamiuuna fi salaati al fajri wa salaati al asr lii di wane rek ni julli fajar lu ama am doole la lu foor a foor la fa yàlla subhanahu wa taala léegi nag ma ñëw yow ci deuxième bi war a tax nga commencé julli fajar bu fekkee daawoo ko julli ñun ñëpp bëgg nañ dugg aljana ba tax na ñun ñëpp dañ koy ñaan yàlla ñu yàlla may aljana te musal ci safara képp koy gis rek mu nekk jullit reebam ëllëg yawmal xiyam mooy mu dugg aljana waaye yàlla musal ko ci safara et figurez-vous julli fajar day maye aljana bu samay wax yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko wax man sallal bardayni daxalal janna képp koo xamante ni saxoo nga di julli ñaar yii di fajar ak tàkkusaan yàlla dina la dugal aljana te ñun ñëpp xam nañ ni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam du waxee bakkanam ndax wa maa yantiqu anil hawa lépp lu mu wax rek dëgg la kon képp ku bëgg a dem aljana deel sàmmwante waxtu julli yi rawatina julli fajar ak julli tàkkusaan bu dee ba tey deuxième point bi convaincre la pour nga commencer julli fajar may ma ñëw ak yow ci troisième point et su ma la waxoon ni la ëllëg yowmal xiyaam ñi daan julli fajar dañuy am leer subhanallah ndax ñun ñëpp xam nañ ni bu ñuy jéggi siraat dafa lëndëm siraat dafa ñaw siraat dafa bëri ay danger te pont la boo xamante ni ci suufam safara moo fa nekk te bu ñu demee bay jéggi siraat ñi nga xamante ni dañ daan julli fajar dañuy am leer bu nekk seen kanam di leen niital non seulement waaye ku leen gis xam ni ñii ñoo daan julli katu fajar subhanallah nga laaj ma ko wax loolu ma ne la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nu mu ko waxee ma ni la bashiril mashaa'ina fi zulmi ila al masajidi bin nuuri tammi yawmal xiyaama
yàlla di xabal yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ko bégalal ma ñi nga xamante ni dañuy xaaj guddi gi wala fajar gi di dox ci lëndëm gi ngir dem jàkka ja pour julli ji. subhanallah, lan leen di bégalee bi nuuri tàmmi yawmal xiyaama, ak leer bu mat sëkk la ñuy àndal ëllëg yawmal xiyaama. lii rek jaroon na chaque fajar nga xuus si lëndëm gi dox ba ci jàkka ja julli ko ci mbooloo mi. yàlla nañu ko yàlla yombalal. quatrièmement, julli fajar day waral kaaraange yàlla suñu borom subhanahu wa taala. ñun ñëpp xam nañ ni kenn mënul, kenn amul, kenn xamul, te ñun ñëpp xam nañ ni àdduna bi yëpp suñ dajee woon doon benn nit pour lor la wala yàqal la te yàlla àndu ci, du am. kon yàlla moo mën a aar te moo mën a sàmm. et su ma la waxoon ni la yàlla suñu borom subhanahu wa taala mooy sàmmal boppam jàmm bi nga xamante ni dafa julli fajar. subhanallah, li ma bëgg a wax rek mooy képp ku bëgg yàlla sàmmal ko boppam, aaral ko boppam, mu nekk ci kóolute yàlla ba bés bi jeex, nay julli fajar. encore une fois du samay wax, yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy wax man salla subha fa huwa fi zimmatillah. képp koo xamante ni julli nga julli suba mu farata bi, wala ñenn ñi sax ne fajar gi, yaa ngi ci kaaraange yàlla, yaa ngi ci kóolute yàlla ba bés bi ba muy jeexee. subhanallah, yàlla nañu yàlla defal lii te yombalal ñu julli fajar. cinquième ngëneel bi nga xamante ni moo nekk si julli fajar mooy li yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax ni rakaatal fajri xayru min ad-dunya wa ma fiha. nga bàyyi ba fajar jot nga yëkkati sa mbàjj ji dem jàpp ci ndox bu sedd bi julli ñaari rakkaay fajar, loolu moo gën a foor àdduna ak lu ci biiram. xoolal àdduna bi ni mu toll, lu fi nekk ci ay xewal la ki ngëneel la ki teraanga, subhanallah, ngay lim ba sonn te doo jeexal. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni yow mi yeewu julli ñaari rakkay fajar sante ko yàlla suñu borom subhanahu wa taala, jëf jooj nga def moo gën àdduna ak li ci biir. ñun réaliser wuñ wala sax xamuñ dayoo julli fajar ni mu toll. yàlla ñu ko yàlla yombalal. mu ñëw ak yow nag ci sixième point bi. fii dañuy xamee naafeq yi ak lu dul naafeq, ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ñu xamal ni ñaari julli yi moo gën a diis ci julli yi ci naafeq yi. ban julli la? muy julli fajar ak julli tàkkusaan. amul lu gën a diis ñaari julli yi ci ab naafeq. lan moo koy waral? ndax naafeq dafay faral di ngistal en général. su ko nit ñi gisee rek lay julli, su ko nit ñi gisul du julli. te wax dëgg yàlla ñun ñëpp xam nañ ni gaye lu ëpp soo koy julli day fekk yaa ngi sa biir kër, wala heure boobu nit ñi ñu ngi seen biir kër, kenn du la gis. fajar it soo koy julli heure boobu ñu bëri ñu ngi nelaw wala ñu ngi julli seen biir kër. kon ñaari waxtu la yoo xamante ni nit ñi seen bopp la ñuy nekk. loolu waral kii ngistal kenn du ko gis. looloy waral naafeq yi duñu sawar ci julli gee ak julli suba. kon nag liñ ciy déggee mooy képp ku dul julli suba ak gee wala dalaa gis lool balaa nga koy def faaw ñëpp jàpp ci, wala boo koy def yaa ngi koy def te ngistal rek moo tax, xamal ni boo nekkul naafeq it yaa ngi ci yoon. du samay wax, sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci hadis, mu ni laysa salaatun asqalu ala al munafiqina min salaati al fajri wal isha. amul julli yu gën a diis ci ab naafeq lu dul julli fajar ak julli géeye. kon nag lu mat a bàyyi xel la. septième bi nag foofu sax laay tëjee. xam naa ne su la convaincre dara dootu la convaincre ba nga commencé di julli fajar. mooy lan? ru'yatullahi subhanahu wa taala. julli fajar day waral nga gis yàlla suñu borom subhanahu wa taala. imaginel gis yàlla suñu borom subhanahu wa taala. bii mooy jackpot bi. mënatoo am lu gën a rëy gis yàlla suñu borom. xéwal mënta dépassé lii. te loolu julli fajar da koy maye. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dañu ko xamal ci xadis ni innakum sa tarawna rabbakum kama tarawna hada al qamar laa tudaamuuna fi ru'yatihi fa in istataatum ala tughlibu ala salati qabla tulu'i shams wa salati qabla ghurubiha faf'alu. di ngeen gis seen borom comme ni ngeen di gisee weer bii te du ngeen buuxante sax ci gis gi. loolu nag dafa bokk ci li koy maye ngeen bañ di faat waxtu yi muy julli fajar ak tàkkusaan tamit nekk lu ama am solo, daan ci ñëw beneen yoon incha allah rabbi. ginnaaw loolu nag damay ñëw ak yow ci partie bi ëpp solo presque, naka ngay def ba préparer yeewu fajar, ndax nekkul lu yomb. seytaane mu ngi fii, nelaw yu neex yaa ngi fii, yeneen ak yeneen. naka nga war a préparer sa guddi sooy tëdd, lan nga war a def, lan nga war a ñaan ba yeewu fajar yomb la incha allah. bi ci njëkk ci li ma lay conseiller mooy an nawmu mubakkiran, teel a tëdd. ku bëgg a teel a yeewu ku nekk di nga teel a tëdd,
ginnaaw bi nga jullee géeyee def say naafila ak li nga war a def yëpp te liggéeyoo guddi gi demal nga tëdd nga nelaw ndax ku bëgg a teel a yeewu ku nekk di nga teel a tëdd kon loolu mooy premier conseil mais da ngay gis sama genre bi nekk ci réseau yi di scroller ba ay 3 heures 4 heures du matin nga bëgg a yeewu na di nga julli fajar du mun nekk tout simplement kon nag à partir de maintenant yow mi nga xamante ni yeewu fajar da laa të da ngay commencer par teel a tëdd mun nga fixer par exemple 22h30 wala sax 23h bu guddee ba guddi nga fixer 0h nga xamante ni heure boobu saa yu jotee lépp loo doon def rek da nga koy bàyyi dem tëdd. deuxième bi ma lay conseiller yow mi nga xamante ni yaa bëgg di yeewu chaque fajar di julli mooy balaa ngay tëdd del faral di jàpp lu ama am solo la lu ama am tiyaaba la waaye dina yombal sa yeewu fajar dee ko faral di bàyyi xel te dee ko faral di def tamit su nekkee bëgg nga di yeewu fajar. troisième bi ma lay conseiller mooy yéene bi te lu am solo la yéene yeewu fajar nit lu mu yéene rek loolu lay am ndax innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa boo yéenee ni da ngay dem hôpital suba parce que da nga am rendez-vous ak médecin bi lu mu teel di nga yeewu kon nag yow mi nga xamante ni yaa doggu wala yaa am yéenewu ne fajar bu jotee nu mu mënti def dinaa jóg julli ñaari rakka yu sell jox ko sunu borom subhanahu wa taala am naa yaakaar ni à 80% di nga ko def kon nag yow mi bëgg commencer di julli fajar lenn rek moo la manqué mooy yitte ak yéene bi nga am comme boo yéenee dem hôpital ci fajar gi di nga jug dem kon jàpp naa ne boo yéenee julli fajar mu nekk dëgg ci yow di nga jug julli kon nag ñu defaraat yéene yi te sellalaat ko même si bu nekkee jug julli fajar nekkul lu évident maanaam nekkul lu yomb waaye commencement moo mel noonu lépp lay commencer rek dina xaw a métti waaye nooy gën di demee rek di ko gën a tàmm yàlla di la si gën a jàppale. bi ci des nag mooy nga jàng ñaan bi nga xamante ni moom la yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax ni képp kii tëdd te nekk jullit war nga koo ñaan ban ñaan la muy bismika allahumma amutu wa ahya donc ñaan bu ama am solo la donc bul fàttee régler sa réveil wala sax nga dénkaane ñu nekk ci kër gi pour ñu yee la ci mel ni sa yaay sa papa wala sax say mag kon lii yoon la boo xamante ni ku ko appliqué pendant une semaine 2 balaa 1 mois di nga gis ni yàlla dina la si jàppale bu baax a baax incha allah. fi may tëjee nag mooy yow mi dul julli fajar soo xamoon li ngay rate di nga commencé di julli fajar bi si njëkk yaa ngi rate leer gi nga xamante ni mën nga ko am ëllëg yawmal xiyaam mu niital la di la gindi di la orienté moment bi ko ñëpp soxlaa te ñëpp duñ ko mën a am. ñaareel bi yaa ngi rate sàmm gi nga xamante ni moom la yàlla di sàmm kii julli fajar ndax képp ku julli fajar yàlla moo lay sàmmal boppam bés boobu yëpp dara du la laal lu dul ni moom la neex. ñetteel bi mooy peut-être yaa ngi commencé di am benn si jikkoy naafeq yi ndax naafeq du julli fajar wala géeye ndax naafeq julli fajar ak géeye du ko yomb. ñeenteel bi yaa ngi xañ sa bopp aljana te yëgoo ko waaye juróomeel bi nga xamante ni moo ci gën a fort ñàkk a gis yàlla sunu borom subhanahu wa taala. ginnaaw bi ñu waxtaanee si njëriñ yi nekk si julli fajar yëpp j'espère que ni suba incha allah bu ñu déggee as-salaatu xayru minan nawmi dinañ yëkkati mbàjj yi wàcc lal yi jubali si toilette ci fas yéene jàpp daal di julli fajar yàlla ni ko yàlla yombalal. di sàkku ci yow nga partager vidéo bi comme ça képp ki julli daal di si jot si ñun njëriñ yi yàlla defal la tiyaaba bi defal ñu ko waaye defal ko képp ki julli incha allah kon fi salaam.